من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wax na yàlla nañu yàlla yool ci suñu musiba te wutal ñu lu gën lu ñàkk ñu kilifa gu màgg gi nga xam ne bàyyeekoo na fi tey suñu Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqib di doomi Baay xaqan bokkoon ci rukn yu mag yi nga xam ne ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lañ nekkoon ak ci diine ji ak ci tariqa bi waaye ak ci Medina Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu kooku nag moo fi bàyyeekoo bés ni ki tey ci talaata bi mu nekk tiis woo xam ne tiis wu màgg la deneen ko ronkañi dana génn xol bi dana métti waaye nag làmmiñ du wax lu dul lu neex yàlla ñu ngi sant yàlla ci ay dogalam bàyyi moo waxoon ne ida kanat al aqdaaru min malikil mulki fa siyaani indi maa yusirru wa maa yubki su fekkee dogal yëpp ci yàlla la bàyyeekoo li may kontaanloo ak li may jooyloo moo yem ci man alhamdulilah moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax ci dunduwaay ji nga xam ne jugee na muy dund bu tedd dund bu tedd dund boo xam ne dund bi yëpp def na ko ci lislaam def na ko ci tariqa bi def na ko ci fayda waaye def na ko ci maandu def na ko ci njub def na ko ci ragal yàlla jullit xaqan la jullit nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal ne jullit mooy kan mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci làmminam ak ci jëfam Cheikh Mouhamadul Aqib jullit ñëpp mucc nañ ci làmminam ku maandu la woon ku maandu ku ragal yàlla koo xam ne dëgg-dëgg ku miri na doon sogoo la ku bëggoon ñëpp la ku amoon ak ñëpp jàmm alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax ci lii yàlla dogal ci kawam tey léegi yàlla bindoon ci moom mi ngi nii tey am na ñu ngi koy sante yàlla bu baax te xam ne ñun ñi fi des ñëpp kenn ñun ñi fi des ak ñu kenn du fi des ñun ñëpp dañ koy fekk ñu ñaan yàlla na yàlla yokk yërmandeem ci moom yal na ko yàlla booleeg sëriñam jon nañ ndigal nag ci xalifa bi muy xaadimul umma Cheikh Mouhamadul Mahi yu Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam yàlla may ko wér ak imaamul akbar ak mboolem kàngi mi pay bi di wax ne li xalifa bi joxe ndigal incha allah sëriñ bi daneen ko denc ajjuma incha allah buñ jullee ajjuma ba pare incha allah daneen ko taxaw ci jumaa ji bu paree incha allah daneen ko denc ci fiñ denc bàyyam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci rawdu bi kon ajjuma léegi incha allah gannaaw buñ jullee jumaa ñi ngi ko yëgal ñëpp loolu lañ jëlee ci xalifa bi muy ndigal loo xam ne ci xalifa bi la bàyyeekoo waaye jaar ci ay njabootam gi yëpp jox ma kàddu gi ne naa leen waxal loolu ne jot nañ suñ xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi mi ne sëriñ bi daneen ko denc ajjuma incha allah buñ jullee tisbaar ba pare daneen ko denc ci rawda bi fi ñu denc Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu yal na yàlla mottali lépp bi jaay rasulillah sëriñ bi yàlla yokk leeram ñim fi bàyyi ci njabootam yal na yàlla sàmm leen yàlla wattu leen mission moom dañuy wax ne mission mat na ndax li mu waroon a liggéeyal boromam yëpp liggéeyal na ko liggéeyal na sëriñ bi liggéeyal na boromam ci xam-xam liggéeyal na boromam ci lépp loo xam ne nit ku baax da koy def julli da koy def rek dëgg boo ñëwee Cheikh Mouhamadul Aqib matee na alhamdulilahi rabbil alamin loolu moo doon déclaration bi kon daal ajjuma lañ koy jébal boromam ñi ngi gërëm site internet yi nga xam ne ñëw nañ ànd ak ñun ci loolu muy Ruhul Adab TV ak Medina Baye ak Malben ak Baye FM ñoom ñëpp ñëw nañ ànd ak ñun ci lii ñu ngi leen ñaanal yàlla na yàlla fay leen ci barke Baye salaamaaleykum wa rahmatullah